dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. kaay leen nu dem Xelcom jëfi kaay leen nu dem Xelcom jëfi jëfal Sëriñ Saaliw mooy jëfal Seex Bamba jëfal Seex Bamba jar na lu ne murit innal lazina saaraw li xidma falahum alal janna Seex Bamba ne ñi di gaaw di ma liggéeyal am nan kër aljana li jar na lu ne Seex Saaliw wax jëf looy liggéeyam te jëf ju ne xam na payam la wax moom yoonu murit wi ku raw jëf jaa tax mu raw xoolal ci Maam Seex Ibra jëf jaa tax mu raw jàmbaari Xelcom yéen rek a jar ñe jàmbaari Xelcom yi yéen rek a jar ñe yéen a jëfal Bamba def ci seen doole booleeg seen alal jëf du réer borom def ngeen seen alal jëf du réer borom yërmande jaane man du ma yaram kenn ci liggéeyal Xaadim Rasuul borom yërmande jaane man du ma yaram kenn ci liggéeyal Xaadim Rasuul ngir loola cay njariñ moo tax waaqi Seex Saal cay nit ñi bun xamoon la nekk Xelcom duñu woote jar naa dëkki fa déglul ma wax la Seex Saaliw nee naa yendu ci ay daaram fanaan yendu wat lum néew mat naa jaamu fukki at cey kenn du Seex Saal moo tax mu waxoon bu ko leeroon Xelcom ñépp dem nan fa mu baa fa woote ngir ñépp jariñoo nan sant Seex Saal Seex Saaliw Mbàkke teral nga noo yoonu murid Seex Saaliw Mbàkke teral nga noo Seex Saaliw Mbàkke teral nga noo yoonu murid Seex Saaliw Mbàkke teral nga noo jar naa wax jariñu mooy loola tax nga sañ ci Xelcom Seex Saaliw Mbàkke teral nga noo Seex Saaliw yaa yéeneen ñépp raw mindeef amul sa fay Seex Saaliw Mbàkke teral nga noo Seex Saaliw nan xam lem ñu yéene Seex Saal ne kenn du moom Seex Saaliw Mbàkke teral nga noo Seex Saaliw nan yeewu ci Seex Saal xam lim nu yéene Seex Saaliw Mbàkke teral nga noo Seex Saaliw yaa yéene ñun ñépp raw mindeef amul sa fay Seex Saaliw Mbàkke teral nga noo dar na wax nan doon ay gor jëfal ko ba keroog ni wuy ji li war Seex Saaliw Seex Saaliw jëfal ko ba keroog ni wuy ji yoonu murit nan doon ay gor jëfal ko ba keroog ni wuy ji li war Seex Saaliw Seex Saaliw wuy ji Seex Saal ko am ndimbal mooy xam la nekk Xelcom kum fay toog Seex Saal
Cheikh Saliou Cheikh Sall kaay leen laa gis ca xel kom bëgg naa kuy mindeef xam ko laa gis man ca xel kom bëgg naa kuy mindeef xam ko kaay leen laa gis ca xel kom bëgg naa kuy mindeef xam ko gis li ma gis ca xel kom bëgg naa kuy mindeef xam ko kaay leen laa gis ca xel kom bëgg naa kuy mindeef xam ko gis li ma gis ca xel kom bëgg naa kuy mindeef xam ko xel kom day yokku ay maqama ca Yàlla booleek faj aajo Cheikh Sall ay gol Cheikh Saliou wuy je xel kom li fa am ci ngëneel du Pastef moo kay maye ndimbal laa ngi Cheikh Sall ay gol Cheikh Saliou jëfal ko ba keroog muy Cheikh Sall nan doon ay gor jëfal ko ba keroog muy wuy ji li war Cheikh Saliou ay gor Cheikh Saliou jëfal ko ba keroog muy wuy ji li war dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex